Yes, hello, hello Sénégal, Dakar, the worldwide. Amis chers téléspectateurs de la KS TV, la jeunesse autrement. Mesdames, Messieurs, bonsoir et bienvenue à nouveau sur la KS TV. La KS TV, la télé qui fait la fierté de ses téléspectateurs. Et la KS TV, la télé qui vous donne ce que vous désirez. Comme à l'accoutumée, tous les samedis soirs, quand rap, quand on est sa bob, quand représente hip-hop. Yes, tey nag ñu ngi fii si beneen koona ñëw représente fi beneen rapport boo xamante ni mun naa ne boo xoolee kanam gi di nga ko xàmmee ñu naan ko Khalifa Numbelaan tey ñu ñëw fi Géejawaay seet si ko mu wax ñu moom mooy c'est-à-dire ñu waxtaan lu bëri si carrière am parce que tey defoon nañu émission mu cool mu nice mais dañuy ñëwaat dàbbaliwaat ko gars yi gën a xam yan talent moo nekk si gaan bii nii di Khalifa Numbelaan mesdames messieurs je vous propose de bien regarder et écouter ce gosse Khalifa Numbelaan ñu ngi lay siyaar. di la saa maa lay ziar gaan di la bëggee mi ngi nuyu cool gaan lépp jàmm. voilà donc dañu lay bàyyi nga nuyonteeg téléspectateurs yu KS TV ak ñëpp ñu lay seetaan partout dans le monde. it's a boy Khalifa Numbelaan felem fele saraxule Kédougou ngo maa ngi ziar gars yëpp yi fi nekk million wala milliard. ñaar yëpp lay am et c'est un homme tout simplement Khalifa Numbelaan rappeur artiste mun naa ne plein de succès artiste plein de talent artiste boo xamante ni mu ngi fii si Géejawaay di def lu cool di def lu nice loo xamante ni képp ku ko dégg di nga xam ne what is doing is the real music what is doing is the real hip hop du ma def dara dama koy bàyyi ak mic bi ak guitare gi ñu tàngal ba mu saf sàpp balaa ñoo commencé parce que Olof Njaay nee na cin bu naree neex bu baxee xeeñ donc émission bu naree neex si commencement bi lay feeñee Khalifa j'espère que pare nga. pare naa gars tey du yomb bi passé dama la mayoon nga yombal mais bi moom tey du yomb moom let's go. adama yi bari ma dëgg. non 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 ba ma la njëkkee gis si laa gis sama bopp dëgg billaay nga jaral ma lu nekk ma lay ndamoo si réseau yi walaay nga may daaneel football Messi nga may miirloo SMS yi gën a dugg anytime nii ko fa remplir loo yow lépp loo bëgg ma fay si yow musuma nay julli bi jot ma xooti donte yor ma mani ma yàgg ñaan crédit te bëgg la bëgg bu amul ñëpp naan dama wëri di fi nga ma toll moom la ñu xamul yow say xarit ñoom di la ruux nga bàyyi mu pour zéro raison wan nga ma si jikko pour man dama naa ba perte réseau yow waxuma dëgg xale bi waxuma dëgg yow waxuma dëgg man di ma fente waxuma dëgg ci ko xale bi waxuma dëgg moom waxuma dëgg xale bi waxuma dëgg man di ma fente waxuma dëgg taf xale bi waxuma dëgg moom waxuma dëgg xale bi waxuma dëgg man di ma fente waxuma dëgg fàllu kon sant yàlla léegi ça va parce que zapp naa la sama dundu fàtte naa la maa ngi laba mun na ma laale sax bant bu gudd ndeysaan na fi ma la tegoon gis la rek fi bi di maas mel ni sàcc bu ñu teggoon léegi ñaaw ak sa pa bul ma woo bul ma message yónni bi bëri na kenn mënu tax ba ma ñëwaat xama ma wooye ma góor jigéen nga message pour wax ji mu gàtt dëgg-dëgg ma nga fen nga ne maa la tere jàng sa fari na bari da nga tëdd ba tas kàddu bi dépp léegi ma la cere na la demal nga laajte ma google sori ma mënoo ma dugal boo ma déggee sama chanson kon dawal nga xool ma télévision yow waxuma dëgg saa xale bi waxuma dëgg kaas moom waxuma dëgg moom duma fen te waxuma dëgg KS TV waxuma dëgg xale bi waxuma dëgg man waxuma dëgg moom duma fen te waxuma dëgg non non non. xale bi waxuma dëgg il se nomme tout simplement Khalifa Numbelaan nekk rappeur bu cool boo xamante ni tey mu ngi fii si Géejawaay di def lu nice donc Khalifa dañuy ñëw ba léegi si carrière bi parce que tey mun naa ne li nga ubbee lu cool la. te c'est pas donné à n'importe qui aussi muy def li nga xamante ni moom nga nekk def nii donc mun naa xam inspiration bi naka lay ñëwee quoi naka lay ñëwee. comme d'habitude rek man nee naa la man moom dama yàgg déglu vidéo bu bees quoi man boo xoolee sax sama style musical xam ne man moom mooy loolu vidéo bu bees moom ñooy sama idole quoi en priorité donc inspiration xam nga rek parce que li ngay gën di seetaan ay ñi nga xamante ne ay high level lañ sa esprit day gën a màgg quoi benn instant parce que mën naa def comme gars yi ñuy def fii di kalaasante xam naa sax dañuy dugg si débat. day ñëw. def quoi parce que man li ma la wax rek dafa ma musique pour Sénégal man woowaa laay defal musique quoi. mais est-ce que yaa ngi pare tamit pour si langue bi parce que tey bu fekkee da nga ne na def benn musique boo xamante ne carrière internationale la est-ce que yaa ngi bàyyi xel si langue bi parce que tey mun naa ne olof bi c'est beau et belle mais mun naa ne Sénégal la yem est-ce que yaa ngi bàyyi xel si yeneen langue yi nga xamante ne moo nekk langue internationale. waaw si loolu moom nekk na sama idéologie quoi parce que maa ngi fréquenté ñi nga xamante ne am nañ day jàng day professeur anglais maa ngi koy nuyu au passage Daouda di ko ziar bu baax waaw mu ma jox ay cours. maa ngi gëstu aussi tamit français bi surtout français bi tamit gars yi dañ ko xeeb mooy tamit mooy suñu langue officielle
mooy suñu langue officielle ah waaw effectivement donc maa ngi siy sóob bu baax a baax parce que tamit am naa niveau d'étude def naa terminal jàng naa xam naa bu baax ñi ma xam nañ classe Baudelaire lañ mën a wooye Sall Baudelaire waaw mooy loolu nag. voilà donc ñuy seetlu say sound lu bëri mën naa ne ça parle de love donc c'est quoi ton problème ak love ban problème nga am mbëggeel yow. waaw le fait que yow nga ñëw fii nii rek yow le fait que nga téye micro non c'est vrai love la mais yow love bi ngay wax man ak love bi may wax y a une différence yow chaque jour booy wax xale bi waxuma dëgg woo ma téléphone c'est-à-dire c'est quoi ton problème ak loolu dafa da nga am problème ak mbëggeel wala yaa quoi. waaw est-ce que nekkul mbëggeel moom problème ak man. non yaa am problème mbëggeel parce que yaay woy mbëggeel ne ça. xam nga life bi moom maanaam boo xoolee lépp amour la quoi benn instant amour moo nekk loo xamante ne nit du déglu amour du mer ñëpp a déglu amour même bandi bi criminel bi day dund love quoi benn instant parce que mën naa rab ma rab si comme ça Ndoxam City kii nga xamante ne Ndoxam City wul exemple mën naa ne Ndoxam City waaw gis boppam quoi mën naa rab si mbënd bi sentir ko ku am xaalis mën naa rab si pauvreté Richard bi du ko gis mën naa rab si Richard pauvre bi day gis boppam mais su ma woowee amour ñëpp a si gis seen bopp quoi man loolu laa gis pénitencier bi prisonnier bi jàkkatu drogue bi imam bi ñëpp dañ koy dund quoi waaw moo tax nag man waaw est-ce que tey mën nañ xaar Khalifa Ndoumbélane mu ànd ñu beneen son bu dul mbëggeel. effectivement maa ngi léegi mu ngi ñu defal beneen son boo xam te ne. waaw mun naa la ko may acapella léegi. donc dañuy dem mesdames messieurs dañuy dem mu may ñu beneen son boo xamante ne nii du wax si mbëggeel dañuy andi beneen thème boo xamante ne nii si leneen lay wax ñu xool Khalifa Ndoumbélane tey confirmation la ñu am fii la ñuy xamee sa waaye tey moom fii lay jaaree tàq ba faw wala fii lay jaaree faw ba faw let's go Khalifa Ndoumbélane. yes. fii si nguuru Ndoumbélane lu nekk am na fi kay da ngay nekk béy doo sangu rek nga gis ay jën yu lay jay néew di doole gën a ñàkk ñu am di gën a funki suñu njiitu réew mi di ñu gën a ndax ni lëg ak bukki marchand ambulant ngi jooy amul lu mu jox njabootam maire bii di jaay si koñ bi moom de dëmm lañ ko tam mbedd bii mbedd buur la fu neex waaye këpp mbalit tàngu xol bi mel ni fuur la ñàkk lekk tax ñu sali sama yaay xol bu neexul papa moo ko utal wujju man nag samay doomu bàyyi duñu te dënd mukk jullit laa duma julli woor dee sëñ ba ramb màggal ñëpp dox naaw sama koñ ngeen du gàmmu lii dafa ñaaw liggéeyante suñu biir lii dafa ñaaw rey sa jëkkër ndax fiir lii dafa ñaaw liggéeyante suñu biir ma ne lii dafa ñaaw rey sa jëkkër ndax fiir imaam këpp keesu jàkka dañu yaay makka xaritu dem samay ennemi tey sama koñ benn bëgg cakaay imaam këpp keesu jàkka góor jigéen yóbbu yaay makka xaritu dem samay ennemi tey sama koñ ak bëri cakaay yes. yes mu ngi baax man mu ngi cool donc Khalifa Ndoumbélane tey man dama am benn problème sax sama problème mooy que ni avec talent bi nga am yëpp c'est quoi ton problème en fait ban problème la mooy problème bi da nga gisagul label yi wala c'est quoi ton problème. waaw xam nga Sénégal moom gars yi dañ la ay wax ay label mais boo xoolee label amu fi quoi parce que gars yi maanaam dañ lay utiliser mun naa ne ñu si bëri boog man xëy na peut-être ñi ma jot a fréquenté gum. loolu lañ ma wan quoi damay dugg ñu wax ma loo xamante ne après su ma duggee du ma gis loolu noonu parce que peut-être xam nga ay sisante dafa am soxorante am quoi benn instant parce que gars yi même borom label bi sax en général day am rapport boppam loolu la quoi man waxoon naa loolu mun si ñaax en fait loolu waaw mënul ñaax mais tam dañ koy sant yàlla rek xëy na tamit bis a ngi si bis dina ñëw quoi après lépp dina leer quoi benn instant. donc tey yow nga nekk si Géejawaay donc xam nañ ni Géejawaay am na benn label bu mag bu fi nekk bu ñu naan KBC donc lan moo tax boobu ba léegi demoo fa dañ laa woowul wala yaa bëggul dem fa wala dañ laa woo nga bañ wala lan la. waaw xam nga nangu la daa woy quoi nee na bul bëgg di dëkk ba dem fa bu la dëkk ba bëggee demal waaw loolu la waaw loolu la demee nag quoi nekkul man maay jékki-jékki rek ñu surux biir KBC wala mu dara parce que ngaa ko xam na ma dama la ko matériel xam na ma gars yi dëkk Géejawaay fi xam nañ ma. mais tamit est-ce que ñoom duñu ma contacter wala. mais est-ce que sa talent bi tey bi nga am ni est-ce que tey prouvé nga ko si ñoom ba ñu war la mën a contacter. dépassé na ko ñoom xam nañ loolu. dépassé na ko. kon donc ñoom la neex ñu. wañ la waxoon wax naa ko nee naa la Sénégal kan nga fi gis kuy rap di way di acoustique bëri na wala bëriwul. waaw kon jeex na kon talent baa ngi fi. donc kon waa KBC donc jeune baa ngi nii mu ngi dëkk fii Géejawaay donc ñoo leen ngeen seet si ko donc tey ba léegi dañuy dem si relation yi parce que tey bu ñu nee Géejawaay rek mun naa ne xale bi dañuy dem si Ngaaka dañuy dem si Matadi donc tey ban relation nga am ak Ngaaka. waaw Ngaaka amuñu relation quoi xëy na Géejawaay moo ñu boole Sam moo ñu boole ñoo màggandoo bokkandoo école nu mu tudd sax banque islamique xam nga dëkkandoo fii nii ba muy flow up bi ba mu koy gagné yëpp boobu sax man defuma musique bokk naa si supporters yi ñu demoon Duda Seck mais amuñu rapport quoi mu naan parce que mosuma am numéro téléphone am waaw ba may débuté musique nag daan naa dem Gaalem boobu ñu ngi nekk Ndoumbélane à 4 dañu fa dem mu ñuy conseil xëy na peut-être loolu laa am si moom ak grand théâtre 2016 te damaa dagg sama xaalis dem sa daani ko
waaw kon tey mais gis nañu sa benn sound si net bi donc ngay woy ne Firi Ngaka quoi. waaw effectivement parce que c'est normal quoi parce que man Ngaka bañu ma ko non bañu ma ko Ngaka du ma ko mës a bañ parce que nit la comme man parce que même bu musique jeexee après doomu aadama lañ quoi avant artiste doomu aadama lañ après artiste doomu aadama lañu doon kon awma benn gita ngaas ak moom tey di bu fekkoon ne ci ko mii la ñaanu ma ko yàlla moo dugg jeel ak wala Fall wala keneen ni ma koy taxawoo noonu laay taxawoo Ngaka rek parce que yàgg naa def ci internet bi libéré Ngaka di poster ay Facebook WhatsApp lu ne def naa ko amul solo quoi loolu. mais est-ce que nekku woon tamit li Ngaka duggoon ak ki nga xamante ni moo nekkoon sa manager su ma jumul Bamba Thiam est-ce que nekkul loolu moo taxoon tamit ngay manifesté wu noonu. waaw effectivement man nag ba Bamba Thiam duggee prison maa ngi koy nuyu au passage Xadim maa lay bëgg Selmane waaw vraiment maa ngi koy nuyu bu baax a baax ku baax nga noonu non nit ku exceptionnel ba mu duggee prison mun naa ne bëggoon naa bàyyi musique bëggoon naa boobu sax commencé gu ma sama carrière solo parce que c'était en 2017 boobu ñu ngi nekk Ndoumbelane A4 vraiment mun taxawuñu si lu ne vraiment doo leen jël xaalisam dañu fayal ñu prix sound amoon nañ départ ak moom mun naa ne Bamba Thiam amoon nañ départ ak moom xëy na peut-être loolu bu amul woon instant bi Khalifa Ndoumbelane ñu koy xool si kon comme yenn gars yi fii di bandi kon instant bi sama ginnaaw mais tamit lu am rek yàlla la quoi Bamba maa ngi koy bëgg passage di ko nuyu mook soxnaam di ko nuyu mook doomam bi juddu yàggul dara quoi di ko ñaanal gudd fan ak wér vraiment ku baax la Selmane maa ngi koy jaar bu wér. waaw donc ñu ngi koy siyaar bu wér a wér donc comme ni ñu ko gisee ñoo ngi seen émission bi nga xamante ni mooy Kaay Rap dalal ki nga xamante ni mooy Khalifa Ndoumbelane ba léegi duñu pare ak moom tey moom mun naa ne émission bi yëpp dañ koy woy parce que loolu lañ fi bëgg en fait dañoo bëgg tey ki nga xamante ni mooy seetaan mu gis jeune bi nga xamante ni moo nekk fii Guédiawaye di ko représenter mu ngi def lu cool donc nga gis ko mun ko apprécier ba tey relation yu ne war fee mun a jugee Khalifa donc fan nga ñu yóbbu tey du ma la yóbbu damay baa nga yóbbu ñu. waaw non maa ngi fépp quoi mais instant bi moom vidéo bees daal lay yóbbu. vidéo bees let's go dañuy dem si vidéo bees ñu xool sa waay lan la fay teg let's go. wey xam nga njëkk soog a pare nga mun ma jaamu ba ma ko déggee dafa sore ci la àll ci laa dawee fas ko yéene daal di soobu seti karib mu teg ma si yoonu tar bi maa ngi dox ànd ak sama kurus maa ngi demande ak soriya maa ngi si xaal wuti fanaahu amatuma soxla si àdduna mar naan yenn ndox wala wuti ndox coy jëla wax naaj bi di bax talatuma wax ana mu sax mi ngi si ban gox fu tur newul sant new yàlla neefa lu bët gisul lu xel dajul xol ba yëko ne moo njëkk ne moo mujj ne moo feeñ ne moo nabu rongoñ tuuru jëmu di seey maa ngi feey allah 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 dara amul dul yàlla allah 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 dara amul dul yàlla allah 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 sidaati ya sayyidaat sunu baay abu bizaat sidaati ya sayyidaat sunu baay nunu zoot yow Allah baay Fallou Allah Allah baay sa yow Allah baay Allah Allah baay Ciko Allah baay Taf Allah Allah baay ye Allah baay ye Allah Allah baay he ani rahmati rabbani moo di Baay Ñas borom xutbaani diggante aras sa kursi u moo la mami di kasa wu si faydu tijaani te gis si salaatul fatiha dori kurus ba si fatahu ne ko ñëpp fépp lépp ñas moo di ndeyu mbir léegi dugg xursi maa ngi tey ba jàll leen wala illaa kaw si bar xam mooy ki ñu gëstu ba ñu mandi si kaasi xam yàlla si ba muy teel moo di wareefu bépp jaam ciy baayi alhamdu si la ñu xam ndekete tur du tus sama jëmu ji neew na ma la ma doon seet fat naa ko gër di fly si àll bi. Yes man mu ngi cool man mu ngi nice donc lii boo ko gisee rek xam ne lu nice la donc Khalifa Ndoumbelane macha allah yàlla wéral baat bi parce que loolu moo li nga xamante ni moom la ñëpp war a mën a ñaan parce que bu fekkee talent mun naa ne mu ngi fii donc tey lan mooy li nga xamante ni mooy projet yi. waaw projet yi bon million wala milliard. mais lan moo koy andi c'est-à-dire million doo toog rek mu ñëw. léegi lu koy andi la nga yaakaar ne tey moo war a mën a andi million wala milliard. waaw mais job rek gëm sa bopp parce que man moom 3P quoi pertinence persévérance ak patience man ñetti P laa doxee quoi yàqamtiwuma maanaam sama bopp quoi gëm naa ne lépp dina sotti quoi incha allah rabi maa ngi si. donc mais yaa ngi waaj benn EP wala benn mixtape wala benn. wala. nee naa la million wala milliard.
Right. waaw mooy titre projet bi war a génn après. donc ñu xaar ko kañ. waaw du yàgg dara nag quoi du yàgg. mais jox ñu saa si 2021 bi. waaw wala ay 2022 wala 2021 bii. donc ci début si 2022 moom ay Bercy la ñuy xool quoi. Bercy waaw Bercy mais moom pourquoi pas war na mën a nekk. si mais ay. waaw mais léegi dañuy jox mois bi nga ñuy jox. sax dama bëgg exclusivité bi nga joxe ko fii nii si KSTV. waaw peut-être après koor gi après koor incha allah rek gëm naa donc après mais koor instant gi yéen a ngi si enregistrement. waaw ñu ngi si quoi ñu ngi si bu baax di nuyu sama studio ma nekk buur musique di nuyu Cisco waaw. donc tey yan genre façon couleur musicale la ñu war a mën a xaar si loolu noonu j'espère que duñ ci xaar acoustique kese. non amul sax projet bi amul Afrique amul acoustique non amu ko mais am na soo xamante ne genre rumba comme beat bi woo ma téléphone mi ngi nekk instrumental boo xamante ne rumba la bu ak drill boo xoolee yaa ngi si gis drill c'est ça le problème quoi donc genre yooyu laa bëgg a indi parce que nee naa la man defuma li gars yi def man gars yi def defuma ko de. sax da nga bëgg a mélanger couleur yi. ay leneen Congo maa ngi Nigeria maa ngi Tchad maa ngi Burundi man maa ngi fépp waaw muy cool donc c'est jeune de talentueux donc Khalifa Ndoumbelane moom lañ daloon tey suñu émission bi nga xamante ni mooy Kaay Rap fii si KSTV donc j'espère que bëgg ngeen parce que tey li ñu fi andi ku mënu ko def ku xamul mënu ko andi c'est-à-dire donc lii lañ fiy nekkee dem si yenn coin yi nga xamante ni ay jeunes yu talentueux ñoo fa nekk ñu génnee leen wala leen sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñooy bëggee hip hop mélomanes yi nga xamante ni ñoom musique kese la ñuy bëggee quoi donc Khalifa Ndoumbelane lan mooy mot de la fin bi nga xamante ni moom ngay dénk ñi lay seetaan ak say fans voilà ak ñëpp ñi ngi xam ne lay suivre. ok bon sama mot de la fin moo xam naa day gudd quoi parce que maa ngi si tamit aussi dama la ko fàttee wax maa ngi si benn projet waxoon naa la ko émission bi ñu njëkkoon def projet international ak waa 48 cartel benn son boo xamante ni mi ngi regroupé ay artistes yi nekk France États-Unis ak Sénégal quoi te si laa bokk donc def nañ premier son def clip donc ñu ngi waajal beneen encore quoi di nuyu Jo Lacro mi ngi nekk ba France ba Paris di ma dégg quoi vraiment nekk na studio label boo xam ne am na doole gars yi na nga dem suivre 48 cartel ngeen dem xool ko quoi ay bagages yi garaaw ñu ngi foofu ñu ngi koy waajal incha allah si 2021 bi bu yàlla defee jàmm ñu ngi waaj fa benn concert international quoi xam naa du doon Sénégal waaw dama nëbbu dëkk bi waaw ok di nuyu waa Sam ñu ma dalal fii nii di nuyu Chico vraiment taf di nuyu waa jàmbaar xam nga gars yi maa leen bëggee bu baax nuyu sama papa sama yaay di la nuyu yow aussi vraiment ku baax nga quoi parce que mënoon naa la woo nga jaay ma prek mais defoo ko quoi xam nga gëm naa ne yaa ngi yokk sama notoriété yaa ngi yokk sama code te tamit ñu mel ni yow maanaam dañ leen la war a jàppale quoi vraiment man damay ñaan KSTV nekk télévision bu mag a mag a mag di nuyu ñoom Baye Modou ñoom sama kapa bi ñoom Tony Kroos xam nga El Hadji Faye di nuyu ñëpp quoi waa Sam Amad Mado di nuyu Fallou sama guitariste bi Barenzo xam nga di nuyu ñëpp quoi vraiment gars yi maa leen ku ma sama limee damay jum waa Kédougou xam nga waa Mosquée Togoro ñëpp maa leen di nuyu quoi vraiment. donc mu ngi bëggee ñëpp ñi nga xamante ni ñoo koy bëggee Khalifa Ndoumbelane et son nom donc comme ni ñu ko gisee ba léegi ni lay demee KSTV day ñëw si yenn corner ana ñi nga xamante ni ñoo nekk si biir di def lu cool di def lu nice li nga xamante ni tey Sénégalais yëpp am envie gis ko KSTV chaque jour day dem si yenn c'est-à-dire tey li nga xamante ni moom mooy war mooy que ni jeune artiste bi nga xamante ni moo nekk si biir koñ bi di def lu nice donc tey ñi fa nekk ñoo ko war a mën a jàppale tey ba ku nekk war a koo mën a gis parce que tey moom bu réussir mun naa ne loolu fierté Guédiawaye la fierté Sam la fierté ñi muy àndal la donc kon jeune baa ngi nii Khalifa Ndoumbelane lu tudd donc am na lu bëri lu nekk si ginnaawam loo xamante ni tey bëgg ngeen ko découvrir donc boo leen ko bëggee découvrir nag donc xam ngeen fan la nekk donc ñoo leen ngeen découvrir ko label yu mag yi ñoo leen gaañ baa ngi nii mun na lu muy def meen mun na lu muy def wane na ko fépp fone na ko donc xam naa nu ñuy def nag léegi dañuy tëj ak émission bi dañ lay bàyyi nga dóor beneen sound ñu tëjee ko ak émission bi man moom fii laa tàggoo ak yéen di leen jox di daje ba beneen yoon si beneen émission wu Kaay Rap avec DJ Sa let's go. na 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 yeah yeah lan moo xew démb ba tey da nga tëj sa kanam bu nice lu ma def ba ma waxul du ma mën a xam samay défaut yow def nañu 5 ans fidélité rek laal war ñëpp si teg seen eyes sama xol bi yaa si nekk bugguma la bul ko gëm loolu c'est faux man dëgg-dëgg wéet naa yaa ma tàmmal bisu fon ak ay wax yu neex te dama bëri kersa jox ma sa loxo bébé xulo dafay maintes fois je t'appelle réponds-moi que passe ça je ne sais plus quoi faire si j'ai tort Fallou pardonne-moi baal ma nene yaa may mesure soxlawu ma juuma jeng baal ma nene bugguma bébé bul ko gëm loolu c'est faux
baal ma nene fidélité rek laa la woon ñëpp si teg seen eyes baal ma nene baal ma yow baal ma sama nene man boo ma mere damay tiit kay man boo ma mere du ma ji kay man boo ma mere dag may dofloo man boo ma mere dag may xofloo ndax yaay sama vivi dana niro ñëpp ko wax kiif kiif be man bul ma dawloo miik mi ndax sama xol yaa ko moom jori fifi sa kon dëgg-dëgg weet na yaa ma tamal bisu fon ak ay wax yu neex te dama bëri kersa jox ma sa loxo bébé xulo dafay jeex maintes fois je t'appelle réponds-moi qu'est pas ça je ne sais plus quoi faire si j'ai tort yow pardonne-moi baal ma nene yaa may mesurer soxla wu ma juuma jeng baal ma nene bugguma la bébé bul ko gëm loolu c'est faux baal ma nene fidélité rek laa la woon ñëpp si teg seen ay baal ma nene baal ma yow baal ma sama nene KS TV yow baal ma sama nene KS TV yeah man baal ma sama nene yeah